alxames di ñaar fukki fan ak benn ci mois de septembre atum 2023 looy baaxee mbokk yi. jërëjëf imam tey yi may baaxee mbokk yi bi ci jiitu imam wàllum kaaraange bii nag imam mosuma ko fay joxe bëgg naa ñëpp def ko ndax day kaaraange koo xam ne nit ki bu ko defee imam ku la liggéey day faatu ca saasa sëriñ ba ko doon bindal liggéey ba bu amul galaaj dëgg-dëgg day faatu te faatu gu ñaaw lay faatu imam da ngay bind suratul baraa muy tawba waaw tawba ba mu jeex benn yoon nga dem ci bàmmeel boo xam ne si ne amagul juróom-ñaari fan bàmmeel boo amagul juróom-ñaari fan imam nit ñi dañoo war a bàyyi ñi ñuy liggéey imam ndax xam nga imam ku la defut waxu la nekk ci liggéeyam nga di ko liggéey loolu nag wax dëgg yàlla nit ñi sañ na aar boppam nga dem ci bàmmeel boo xam ne amagul juróom-ñaari fan nga tibb ca suuf si boo noppee nga wut juróom-ñaari xasi xay fekk jàmm nga saafara si jël suuf sa sotti ca jël xasum xay sotti sa sangoo ko benn yoon ku la liggéey faatu sëriñ ba ko doon bindal liggéey ba xaatim ba na dof wala mu ñàkk li mu yor sëriñ ba bu amul sens bu amul gaala dëgg moom ci faatu ga lay bokk muy benn leer na sootu tawba benn yoon bàmmeel boo xam ne si ne amu ko juróom-ñaari fan juróom-ñaari xasi xay bokkul sangoo ko benn yoon imam jabet am na lu koy faj oustaz maa faral naa fi kitaab engagé nga de yàlla ne bàyyiwuñ ci téere bi daal baax na daal oustaz engagé nga imam waaw lii day faj jabet ba mu yor laa la wax oustaz lii day faj jabet imam yaa ko wax de maa ko wax baax na loolu xale yi naan dëw ci saali ngay ndeer waaw waaye oustaz boobu xewi na imam boobu xewi na bu xew léegi saala yaay coppati moo xew waaw daw ma ci saal yaay coppati ngay wax déema laaj déema laaj waaw ma rewaay yooyu la déema laaj waaw daw ma saal yaay coppati waaw kay imam jabet bi li koy faj waaw ndax sonal na suñuy bàyyi suñuy maam sonal ñëpp rek waaw da ngay bind wa isa marit foofoo yes fii nii 70 fois waaw boo ko jëmbee bu nag wutal xasum dar kese sotti ca wala xas boo mën a am sunguf sax moo gën sotti sunguf sax def ko ca bu ko defee ak kuddu Nescafé booy naan da ngay xel lu toll kuddu Nescafé def ci di ko naan imaan lii doo ko def diir bu gàtt jabet gi nekkoon ci daay dañ ba set wecc insha allahu taala boo demee te hôpital dañ lay laaj yow foo fajoo ndax imaam foofu ñu gëm ne alxuraan maa farat naa fi kitaab min sa in bàyyiwu dara huwa sifa min kulli daa jeexal nañ lépp nit ko xam ko wala mu ñàkk ko xam imaam ku bëgg ubbeeku bëgg naa ko bëgg alal bëgg naa ko imaam demal ca garabu yomb waaw nga wut ca 102 xob yomb muy téeméer ak ñaar mu jàpp almaar waaw boo amee téeméer xob ak ñaar imaam nga dem ca suuratu nga bind alam nasara lak sa daraak boo eggee ca fa inna ma'al usri yusran nga baamu ko 102 fois nga jàmb ko waaw wut yomb yi ci ker nga koy weer xob yi weer ko ci ker ba ngoo koŋ nga bu xam ko ci saafara si imaam daal di koy sangoo 14 jours fukki fan ak ñeent suñu borom te ubbi say wërsëg jox la wërsëg ba nga jàpp ne yow moom xëy na sa fan day bëgg a jeex moo tax suñu borom te di gaaw noonu wërsëg da lay dikkal day jot xam imaam lii secret bu wér la bu kenn mos la joxe maa ko di ko joxe imaam ku la liggéey faatu wasam si waddu xaaxaa ngay bind benn yoon faatu de oustaz wasam si benn yoon ngay bind waaw boo ko bindee benn yoon imaam wutal xubbitum jaan boo ko amul jëlal weñ gu ñuul boo amee xubbitum jaan moo gën nga def ko ci saafara sangoo ko benn yoon la nga koy sangoo boo amul xubbitum jaan wutal weñ gu ñuul nga tàngal ko ba mu tàng jër moo ma gën a weñ gu ñuul moo gën nga def ko ci nga dangaa ragal jaan xob bi sax dama ko ragal xob bi rek dama ko ragal maa jël weñ gu ñuul oustaz maa jël weñ gu ñuul nga jël weñ gu ñuul jëlal weñ gu ñuul imaam nga tàngal ko ba mu tàng jër waaw tokk ci saafara si mu naan ci sa ba sedd nga sang ko saafara si benn yoon ku la liggéey faatu imaam waaw ndombaa ngi goo xam ne si ne seen côté ndomb gu yéeme la ndomb ak mulk la waaw ndomb ak mulk waaw imaam da ngay bind sootu mulk muy tabaaraka la si biir di mulk bisu dimanche la wala bisu dimanche bokkut ak bu bisu dimanche bii baneen la waaw bu ko defee aay boo bind ci tabaaraka da ngay bind aay bii may bëgg a wax xulillaahu maalikul mulku tuuti mulku man tasaaw imaam lépp la lépp la total ndomb gi moom cet saytaane rab jinne moom lépp la mulk moom jeexal na wax benn gaw la wala ñetti gaw nga koy def ñetti gaw boo nekkee sa kër mën ngaa tëj benn yi boo génnee nga seere yëpp waaw imaam waaw képp ñi nga xam ne dañuy planning na ñëw a joxale lu yomb loo xam si ne boo ko defee doo am doom loolu ko wóor na nag
jigéen ñi dem planning te planning day indi ay gàllankoor ci wér gi yaram yooyu waaw imaam ndax xam nga ne tame bi jigéen ñi la di laye sunguf tame sunguf laa wax tame sunguf waaw dafa am damay sànqal waaw damay sànqal waaw ak tame sunguf waaw ban moo ci gën a rëy ma xam nga xàmmee ko xam damay sànqal boo gën a rëy déedéet tame sunguf gën a rëy imaam nan laaj xamul dara tame sunguf moo ëpp moo gën a rëy moo gën a rëy comme lan moo bën bëni moo gën a yaatu tame sànqal ay njaxat tame sànqal ak tame sunguf njaxat waaye doo réglé waaye imaam nga no waaye njaxat leer naa la waaye imaam waaw imaam tame sunguf waaw boo ci dagg loo ci dagg lu mu ndaw nga bind waaw nga dagg ci tuuti tamit moom sax ci lii lay ngay dagg wala ci waaw fi ñuy jàpp li mel dénk bi nga bind ca waaye na nekk tame bu masalay nag donte benn la baax na nga bind ca lam yelit wala yu la ñetti yoon fexe ba takkal ko jigéen gi wallaahi alazim du am doom moo gën planning fuuf saa boo demee bëgg am doom nga tekki ko da nga koy tekki waaw ok saa boo demee ba bëgg am doom sa borom kër nga tekki waaye li fekk yaa ngi ko takk jërul ngay planning jigéen ñi planning nan def loolu boo ko defee incha allah bu dee jigéen du ma sa am doom imaam tey lay joxe bayra bu amul fenn doo bëgg bayru fas ni nii non bayra place la bi bayra njaay la imaam yow jaayoo yow yam mooy sama problème amuñu lu sax bi léegi imaam bayra bii may joxe imaam na ko ñëpp def imaam waaw place boo ko def wallaahi mbooloo du fa jóg wallaahi ba mu ñetti yoon mbooloo du fa jóg imaam bayra bu wér laa jox nga de wallaahi asim waaw léegi waxal naa ci rofkal imaam bayra bi comme d'habitude waaw bayra bi ni ñu koy bindee su yéene ngay bind su juróom-ñaari yoon bindaat ko ba muy ñetti juróom-ñaari yoon waaw imaam nga bind tu xaddiisu yow mi si tu xaddiisu waaye tu xaddiisu nga bind xanaa ne dañ ci rof galgal tu xaddiisu ngay bind juróom-ñaari yoon waaw wutal juróom-ñaari jën yeboo imaam waaw nga jël tu xaddiis yi nga bind dugal ko ci biir gémmiñu jën ya ba juróom-ñaari jeex jël su yéene ya nga bindoon muy ñetti juróom-ñaari su yéene nga xar biiru jën ba benn bu na ko dugal ca ab suy na jël benn wén ngër ak was-wasoor dugal ci biir jën ba imaam bu dee sa bitig la wala sa place nga gas ba mu xóot nga rancé la ko nii ñu jub nga rancé la ko ñu jub kocc nga suul ko waaw jël ndox sotti ci kaw suulaat jëlaat galaas sotti ci kaw suulaat jël tàggum segal suul ko imaam daal di maasale bu dee da ngay karawaat nga karawaat daal di maasale nga imaam wallahi alazim billahi lasi la ilaha illa huwa foo nit ñi dañ fay ñëw guddeeg bëccëg te client bu dugg day taxaw en tout cas bari na de li nga wax nii lépp client bu dugg day taxaw imaam da lay jaral waaw imaam loolu mooy bayra bi gën a yee imaam koo xam ne daa am rab bu koy yàqal rab bu koy yàqal sonal ko lool fu mu sëy tas di ko gàllankoor ba mënut am doom di ko gàllankoor ba mënut a juboo ak borom këram wala mënut a juboo ak i bokkam wala liggéey bu mu dugg yàqu ñu naan diw daa bañ coona fekk loolu lépp rab la imaam bindal ayat kursi ñaata yoon démb am na bu ma ci jox waaye ndomba googu imaam duma ko wax mukk ci rajo dama ci liggéey wala nañ ci liggéey ndomba gi ki ma ko jox macha allah du ma wax sax wax day yàq waaw wax day yàq loolu doo ko wax waaye ku amul 150 millions du la ko defal imaam ayat kursi boo ko bindee ba egg ci wallaahi yoxoo do xiif soxma da ngay adat sa tur bu dee ko tudd saalihu nga bind xiif soxma 99 fois daal di eggale saar da ngay aada sa tur ak sa sant limu bindu ko limu xiif soxma boo noppee da nga koy def ndomba goo xam si ni moom ngay takk waaye imaam kaaraange bu wér la goo xam si ni maam ku ko def da nga ko gis waaw macha allah bëgg na maa ñëw ci kii mballu bëggoon na maa ñëwit ci ki nga xam si ni dafa am feebar bu ko dal xamul lu koy dal bëggoon naa it ci ki nga xam si mooy tukki lii bu ko defee day dem day dikkaat doonte sax dafa jaar si gaal wala ci oto day waxees la këppoon wala gaal bu këppoon wala day dikkaat temps yi li dugg ci Espagne ci gaal doy na macha allah waaw kon imaam nan yemani foofu rek te añaguñ waaw añaguñ imaam dañ yem foofu dem añi nag dëgg yàlla añ bi seet na guy waay tey ñaan nga bës loko bi daal di abonné te vidéo bi bëri na ay njëriñ lool man nga ko seetaan jaajëf